kooku Wally Seck lañ koy wax Seck Marème sama xaritu xol bi nuyu naa la. maa la raw. Wally ci loo de. maa ngi nii rek. gën a ma sañ sa Wally gi nga lim def ci balan. eh. li Wally def ci balan rek. waaw yaa baax waay. ah ëpp na tuuru na boo jekkoo da ngay baax. waaye dégg loolu. waa lu war a sa tànk ci bisu Soleil Levant bi. waaw ñooñu nag sumay nit lañ sumay xarit lañ vraiment dafa yàgg ànd bi dafa yàgg boobu booyeegu ma waaw sa neex dama ko doon topp parce que dama bëggoon sànce te dafa mënoon jënd jiin bu cher waaw ma ko doon topp bi ma nekkee xale di ko topp chaque fois dama naan xaar 18 heures Ouest Foire xool li muy sol donc maa ngi moom noonu la demee woon su ñëwee ma nag grand tey bii rek mu ne ma waaw un jour maa nag moom mu dem ville mu ànd jënd yére jëndal ma ay yére waaw donc moom suma mag la suma xarit la Cheikh Ndiaye nag moom Wally Seck rek la bëgg moom lay nooyee donc ñoom sumay xarit lañ. yow daal kon da ngaa delloo buum ca mboy ga diggante Soleil Levant ak Wally Seck sotti ceeg def ci la mu tax nga def sa sañse bu baax bi ñëw participer disponible bi kontaan na ci loolu. maa la gën a kontaan mbaa yaa ngi am jàmm. ah maa ngi am jàmm bu baax. mbaa tawatuloo. dara jotuma. mbaa yaa ngi noos. boo noosee rek ma noos. man maa ngi noos. kon xam nga xanaa lal say basang. kon nan lal suñuy basang Wally génn loolu lu bees a bees moo ko fi indi lalal basang.